ci Kesteki 391 maa ngi ci wax ci mbirum lu ñuy wooye 5G mu jëm ci affaire internet téléphonie mobile loolu société yu mag yi ñu mel ni Free wala Sonatel wala Expresso ñoom ñoo ko bëgg am Sénégal nag ñu leen koy toppatool mooy ARTP nee nañu joxe nañu licence su 5G lu ma ci jaaxal nag mooy laaj bi mooy ne Sonatel 34 milliards lañ ko laaj Free à peu près 13 milliards différence boobu nag lu ko waral laa xamul moo tax ma samp benn laaj di ko laaj directeur général ARTP monsieur Sall Abdou Karim Sall di ko fàttali ne fréquence ya muy joxe daanaka day mel ni suuf wala day mel ni or wala day mel ni fer ressource naturelle la te nag suñu constitution bi nee na peuple bi moo ko moom nag day def ni comme si nekk état bi moo ko moom maa ngi koy fàttali loolu na war a xam ne peuple bi moo ko moom moo tax man en tant que représentant du peuple mu di ko laaj différence boobu nag mu expliqué ni moom nag temps yële moom siiwoon na lool parce que moo newoon ci affaire bu Oryx yi ñëpp jaaxle woon nañu environnementaliste ñëpp kontaan ñu woon ñu ko samp nañ ko laaj mais tontu ñu woon ci affaire bu Oryx bi yaakaar naa ne cette fois-ci incha allah dinañu tontu ci affaire bu 5G bi loolu moo doon laaj asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh